jaajëfalaat nañu leen yéen ñi nga xamante ni na baaxoo di bàyyi xel à chaque fois sunu seen YouTube bi di Ndox Mi TV tey nag seen documentaire en wolof dellusiwaat na ci seen épisode numéro 2 fas yéene indi benn rab bu am solo ngir def ci moom ay jàngat muy hippopotame. Hippopotame nii ngeen ko gisee ci image yi ñu regroupé wu nekk benn famille waaye loolu itam di symboliser ni carrément que ni ñoom ay rab lañu yoo xamante ni dañoo solidaire lool maanaam dañuy dimbalante seen biir. Loolu nag image bi dina ko dëggal ndax des fois ñu nekk ci biir ndox bokk ko yeneen rab yoo xamante ni dañuy dangereux comme lu ci mel ni ay jësit wala yeneen ki yeneen. Actuellement ñu ngi commencé disparaître loolu nag li ko indi mooy que ne bu ñu xoolee ay quarantaine d'années ci ginnaaw da ngay gis ne am na ci yoo xamante ni existé woon nañu waaye gis nañu it ne lu jamono gën di dem am ci yu bari yoo xamante ni ñoom dañuy gën di raar. Loolu nag li koy andi mooy que ni seen nekkin ci kaw suuf moo dul méngoo ak jamono. Loolu waral même bu dul hippopotame sax am na ci ay rab yu bari yoo xamante ni actuellement ñoom dañuy commencé disparaître. bu dee ci wàllum dundinam maanaam rab bi moom lan lay dundee rab bi li muy dundee mën nañu wax ni gàncax la. Loolu moo tax tey ñu boole ko ci famille bi nga xamante ni ñoom lañuy wax les herbivores. Les herbivores fu ngeen ko déggee en général ci animaux yi moo ci rab yi nga xamante ni ñoom duñu dundee leen rek lu dul gàncax. Kon mën nañu wax ni hippopotame moom gàncax lay dundee. Bu dee li mu mën a jur ci at bi mën nañu wax ni at bu ci jot benn yoon dong la ciy mën a jur. mu nekk it rab boo xamante ni danger na lool te li muy danger yëpp en général force am mi ngi nekk ci gémmiñ gi. su ngeen ko gisee su ŋaaŋee am nañu ay seel yoo xamante ni mu ngi ci biir gémmiñ gi te force it bi mu am en général wax naa leen ko sànq ni moom ci gémmiñ gi la nekkee. mu nekk rab boo xamante ni néewul kàttan ñàkk néew kàttanam nag bokk na ci li tax gaynde yi duñ koy fàdd wala lu ci mel ni segg yi. buñ ñëwee ci li nga xamante ni nag mooy caractéristiques yi maanaam ñu indi leen ay leeral dëgg ci rab bi lan lay peser ci poids ak lan lay mesurer ci côté taille. hippopotame mën nañu wax ne taayam maanaam njoolaayam mi ngi tolloog 1,50 mètre waaye ci côté longueur maanaam ci côté yaatuwaay day mesurer lu tolloog 2 ba 3 mètres. bu dee nag ci côté poids maanaam diisaay mën nay peser lu tolloog 2 tonnes ba jàpp sax 3 tonnes. bu dee en général yu góor yi ñoom seen taille day tolloog ba tey 1,50 mètre waaye itam bu dee ci seen côté yaatuwaay mën nañuy mesurer lu tolloog 3,30 ba jàpp 3,75 mètres. bu dee ci côté poids mën nañuy peser lu tolloog 2,5 jàpp 3,5 tonnes. en général yi nga xamante ne sax ñoom ñooy yi gën a mag yi ñoom mën nañuy peser léeg-léeg lu tolloog 4,5 tonnes ci poids. mu nekk rab boo xamante ni mën nañu wax ni kon doole ji bari na lool ndax mbindinam. bu dee lu mën a dund ci ay atam toll na ci 40 ans jàpp 50 ans kon hippopotame mën naa dund lu tolloog 40 ans ba 50 ans. bu dee ci wàllum gaawaay ci côté déplacement mën na déplacer wu lu tolloog 30 kilomètres par heure. bu dee nag ci li mu war a mën a lekk ci quantité ci garab par jour foofu moom mën nañu wax ne takku na lool. Ndox Mi TV tey fii la ñuy yemale ak yéen seen documentaire en wolof di leen wax ngeen xaar ñu ci semaine yi di ñëw ak yeneen rab kon nag wéyal leen di aimer di abonné ak di partager ngir ngeen di mën a jot suñu yeneen documentaire en wolof.